علمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا سكون mbokki talibé yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ko tàmbalee suñu kilifa di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tëwér gitaay bi ne bëri ko gisee ngeen xam ni ay murit la yu am kaddu yuñ bëgg a wax yoo xam ni ci suñu xol la bàyyi ko ndax ñun dañoo amul ku dul Serigne Touba yaakaaruñu ku dul Serigne Touba te Serigne Touba si Ahmadou Bamba liggéeyal yàlla liggéey bu set wecc wér cëng liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu set wecc wér cëng ba mboolem xéwal bu ñu am ak teraanga ju ñu am tey ak ëllëg ñu ngi ko amee ci liggéeyam boobee. am nag lu xew loo xam ne ci yoonu murit mboolem murit yëpp képp ku ci murit bu dëggal naqari na muy soxna soosu nga xam ne mooy Aïda Diallo. jóg di yàq yoonu Sëriñ Tuubaa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ak moom artu ko mu lànk di jaay dëgër bopp am fit ak ñi mu àndal. léegi nag ñun ay murit lañu ñun nëbbatuwuñu ñi ngi doon daayira Jalibatu Maraqib bu Thiès man mii maay jëriñ ji tudd Aline Diop. léegi nag dañoo dégg Serigne Moustapha Diakhaté def benn appel boo xam ni dañ cee jiitu waaye fekkoon na ñun ñu bëgg ko ndax ñun biig nelawuñu biig ba 2 heures du matin ñi ngi toog di nas ak a nocci ci mbir moom ndax duñu ko bàyyi mukk mu jàll. léegi nag si Moustapha Diakhaté woote na bépp murit bu ko Sëñ Tuubaa jaral bés ni ki tey Aïda Diallo mayatuñ ko mu tudd Sëñ Tuubaa mayatuñ ko mu tudd turu doomi Sëñ Tuubaa yi mayatuñ ko mu tudd xasida yi mayatuñ ko mu génn naan day defati dara ci yoonu murit. léegi nag bépp murit boo xam ne dëggal na fépp boo xamante ni woote dina fa ak ñamu àndal insha allahu fas nañu yéene ànd foofa lépp lu ca war ñu def ko. Sëñ Tuubaa nag bayit yu ma ubbee rek dafa joxoon yàlla léppam ak Muhammadu Rasulullahi mus ci am genn dellu ginnaaw dara jëmu ko lislaam jëmu ko ngor jëmu ko diine jëmu ko tubaab yi sax jëmuñu ko am na ñoom at yu bare bari waaye mënuñu ko wax dara lu ñaaw. kon nag liggéey boo xam ne bañ koy liggéey sa maam fekkewu ko sa baay fekkewu ko mu set wecc wér cëng nit ku jóge ca àll ba dikk di ko taqal di ko tilimal di ko yàq loolu benn murit du ko bàyyi mu jàll. nun nag Jalibatu Maraqib ak muriti Cees yi ak képp ku dëggal koo xam ne jaral na la ko woote nañu Moustapha Diakhaté waxtu wu amee benn jotaay boo xamante ni war nañ caa dem ñun ñu ngi féete Cees waaye saa bul ñu woowee danañ joxe ay numéro téléphone ci écran bi saa bul ñu woowee pare nañu ngir fekk si jotaay ba lépp lu mu laaj suñu bakkan yii jox nañ ko Sëñ Tuubaa fas nañu yéenee dee ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo joxoon deram yàlla joxe bakkanam bàyyi ak njabootam génn këram ngir yàlla ak lislaam kon nag kenn du fooyee Sëñ Tuubaa ñu koy fekkee ci kaw suuf di toog di xoolee. képp foo xamante ni ab woote amati na fa insha allahu Jalibatu Maraqib ak mboolem daayira yi ko séqal ñëpp ak képp ku mu jaral nag fas nañu yéene fekkee ci ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bu ñu doon dee tey baa ñuy dem kaso tey jaral nañu ko waaye li sax Mouhamadou Mountakha bëgg mooy am mooy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf li mu digle mooy am képp ku ko bañ nag suñu bakkan bii du ko fekk ginnaaw nag ñi nekk ci ay caaxaan ne ci lu warul ñoo am fit astomac ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëgg ndax ku ànd ak ki fi nekk Sëñ Tuubaa yaa ne ci dëgg kon moom jëfewul ndigal li muy def islam nanguwu ko ak talibe nanguwu ko bis ni ki tey nag ñun waa Thiès ak mbooleem ku mu jaral du ma ne Thiès gépp nag waaye képp ku mu jaral rek Jalibatu Maraqib moom dañoo engagé maa ngi woo nag bokki talibe yi bàyyiwuma kenn mbooleem daayira yi maa ngi leen di woo man maa jiite fédération Xidmatul Xadim maa ngi leen di woo ci lii maa ngi woo fédération Xidmatul Xadim ñaar fukki daayira lañu ak juróom maa ngi leen di yëgal lii nañ ci taxaw insha allah fas nañu yéene fu ñu war a dem ci àdduna dañ fa dem waaj nañ lépp ba mu jekk bàyyiwuñu dara lépp lu ñu war a waajal nañ ko fas nañu yéene daal lépp lu yàq yoonu murit duñ ko bàyyi mu jàll insha allahu suñu bakkan bii fas nañu ko si yéene def ba mu jeex tàkk fédération Xidmatul Xadim kuréel kennal Sëñ Tuubaa ak mboolem fédération yi yëpp ak mboolem murit yi yëpp fu ñu nekk nañu xam ni lii buñ ko bàyyee mu sedd suñu gëm Sëñ Tuubaa wératul Sëñ Tuubaa ma bàyyoon këram ngir ñun gën na këram ngir ñun di xiife fu nekk di fanaan fu nekk di tawte fu nekk kon bu ñoo yàq ab liggéeyam ñu koy seetaan kon nañu Sëñ Moustapha Diakhaté ñun ñii ñi ngi nekk Thiès na nga xam ni pare nañu ànd ak yow ci woote bi daañu la wuyu lépp loo xamante ni ab organisation la bu amate ci soxla su bon soosu ñun ñëpp waaj nañu fas ko yéenee ànd ak yow ba mu saf fas nañu yéene day ci liggéey Sëñ Tuubaa loolu mooy kaddu yi ñu ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh